Leçon numéro 96 Masalikul Jinaan ba mu jógee ca buntëb muñ ma ngay ñëw ca teggin ya nga war a sàmmonteel booy ñaan sa boroom ndax sa ñaan nangu. Teggin ya nga war a sàmmonteel booy ñaan la lay joxoñ soo ca négligéwul benn ba jëfe lépp mën nga am loo ñaan sunu boroom yàlla nangu loole. ndax waxuwal lesi moom ñaan mooy la nga xam ne du hi dees na ko woowe muqal xibaadati yuqak jaamu yàlla moom ñaan. ndax jaamu yàlla fa mu commencé ba fa mu jeexe ak ñaan la ca jiitu gën ca rëy toroxlu ga ca biir di wane ne am na ku am loo amut, am na ku mën loo mënut, te yaa ngi ko dikk say loxo di ko tànnal mu di ak gëm yàlla. ku gëmut ne yàlla am na doo ñaan yàlla. kon jëmmi ñaan ji rek dañ la ciy fay ndax tawxiid ba ca ne li kaw nii ngir nekk gi mu nekk moom ñaan azima qadrin di aji kowe daraja. saaka moom ñaan moo mii na nga wottonteeg teggini ñaan te sàmm ne ñaan mooy ngëneel yi gën a kowe ci jaamu yàlla. faslun li ab dog la fii aadaabihi ca teggin ya nga war a sàmmonteeg booy ñaan. aadaabuhu ay tegginam moom ñaan taja nubu alxaraami mooy nga wattandiku lépp lu araam, bañ koo jëf, bañ koo sol, bañ koo lekk. fil akli ca lekk ga bu ko lekk lu araam, wa saraabi ca naan ga bul naan lu araam, wal kalaami làmmiñ wi ngay ñaane bu mu doon làmmiñ woo xam ne danga cay wax lu araam lu daganul. kasaaka niki noona fi libaasi sak col tamit na nga sàmmonteeg la ngay sol ba du lu araam. walixlaasu na nga doon nit ku sellal ay jëfam cag jaamu yàllaam. jaamu googe nga xam ne ña ngi koy jaamu li man ñeel yàlla mi nga xam ne loxoo moomoom al arwaahu rooya wal asxaasu ak mboolem jëmm ya. ndeysaan. wastaxsanoo rafetlu nañu booy tàmbalee ñaan taqdiimul xamal nga jiital jëf joj ak jaamu yàlla la saalihi jëf ju rafet, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam saraxe la, moo xam ay naafila la, mais na yooye jiitu ba noppi. sumal wuddoo toppit na nga jàpp. suma tathiirul mahal bërëb ba nga toog di ñaan na doon bërëb bu laab. suma salaatu la ca gën a foor nag na nga jiital julli. wal juswa birokaab nga sukk ci say oom dooga ñaan. kasaaka ni ki noona al istiqbaalu na nga jublu penku bala ngaa ñaan. loolu nag muy jublu penku kat yun taqab taamu nañ ko ay dan ba tey ca ñaan. kon bul ñaan di jublu feneen fu dul penku. suma sanaa una topp nag nga tagg nu nanu tagg nag ala rabbil rahimi ca sunu borom ba nga xam ne mooy moom lépp tey aji yërëme ba ci àjjana moo fay yërëme. bala ngaa ñaan nanga ko tagg bàkk ko kañ ko moom yàlla. boo nuppee ca loola suma salatuna ala abdil karim nu julli nag ca jaamab yàlla bu tedd ba di rasulillahi. batxan ba nuy tàmbalee ñaan nañ ko jëkke muy julli ca yonent ba. waxat man buñ demee ba ñaan jeex nañ ko tëje ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. soppes na la nga war a sàmmonte ca tegginu ñaan bastu naal yaday ni nu tàllal sunu yaari yoxo. marfu xatey ni yëkkati ko nag. waaw da nga yëkkati say loxo ba nga xam ne cati waaraam ya ma ngay tolloog say wagg. nga wàccee foofeete suuf ba fa tolloog fa ngay takk sa montar
féete suuf tuuti ba nga xam ne bés ca sotti woon dara bu wàccee day daanu ci sab dënn na nga kebele loxo ya nag ba nga xam ne bu doon des cay sotti dara day wàcc ca biir ñaari loxo ya tab bi daanu ci sab dënn kon na ca tibaaram yi féete kaw tolloog wagg ya fa montar bay takku gën a féete suuf tuuti xës ba tolloog man ki bay ni moom ca tibaaram yi na tolloog say wagg fa ñuy takk sa montar féete ko suuf tuuti mag soo fa tey ni na nga kabbu loxo ya dékk ko bu baax maa taxaadu bin ànd ak ay teggin nag xusoo ànd ak toroxlu ak ragal yàlla maskanatin nga feeñal ne ku miskiine nga ku néew doole nga ku torox nga ku suufe nga feeñal ko ci ñaan gi ngay ñaan feeñal sak suufe ak sak toroxlu maa ixtiraafin nga boole ca di fàttaliku say wakkaar di jéggul sunu borom waqudoo nga boole ca nag suufeel sa bopp lool toroxlu loolu yëpp min ha bokk na ci tegginu ñaan tegginu ñaan du'a una ñaan gog nong koy ñaan bi asmaahin isaam ñuy tudd tur yàlla yu mag ya di ko bakk di ko kañ bokk na ci tur yu mag ya nag ya latif ya rahim ya rahman ya salaam yëpp tur yàlla yu mag al usna yee gën a rafet wa bil mahsuuri bokk na ca lañu siiwe nettali ko an xayril anam mu jóge ca ngën ji mbindéef di yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa saalihi salafi wax jooju tamit jóge na ca way selli dawal ba muy ña toppoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam min adhiyati ca seeni xeeti ñaan ka sax bi naka saxaaba ya nañu daan ñaane ma masaixin ànd ak sëriñ su tedd sa nañu daan ñaane li tarbiyati sëriñ ñi nga xam ne ñoo daan tarbiya nit ña di leen jàngal diine di leen yar ci lislaam bokk na ca seen xeeti ñaan tawasulu ilal mubdii nga jokku ci yàlla ca tàmbali ga almuhiit yàlla mi nga xam ne mooy sos lépp lu amagul bu lépp raafee tamit moo koy dellu siwaat ba lépp mel na meloon nga boole ca tawasulu bi anbiyaihi di jokk ca yonenteem ya alayhi salaatu wassalaam wa saalihil habid ak way baaxi jaam ña wàllu ye ngay tudd seeni tur nit ñu baax ñi ngay dégg ñëpp ngay boole seeni tur ci barkeb diw ci barkeb diw ci barkeb diw moo xam yonente la moo xam wàllu yu mag la ñoom ñëpp ngay ñaan ci seen tur ak ci seen daraja bi xaf di sawti na nga suufeel sa kaddu bu ko dëgëral bu ko yëkkati waxtiraafi te it na ngay fàttaliku say wakkaar te di ko tuub di ko jébbulu sa borom waxtiraafi bi sunoob ngay fàttaliku bakkaar ya di wane ne yow ko ami bakkaar nga waaye yaa ngi koy tuub yaa ngi koy jéggulu sunu borom mubtadian na nga jëkke ñaan ga nag jëmale ko bi nafsi yi ci sa bopp lépp looy ñaan na nga ci jiital sa bopp kay laa yàqiib mooy tax ñaan nga kat du sooy yàlla nangu ko waaye boo jëlee sa bopp nag mën naa am ñaan nga du nangu wala yaqusu nafsa waaye nag boo ko jagale sa bopp rek yemale ko fa de in kaana imaam bu dee kooku daa jiite mbooloo wala yekku na nekk koo xam ne saa ila nay ñaani sunu borom bi xas mi ci dogu ñaanale ca mbooloo mépp nag watamaam te mu matale ñaan ga war xab na fonk te xemem lool la muy ñaan te xam ne yàlla am na lépp wajjut da na ca dëgër bu baax nag waj taxit na góorgóorlu nag wax diri xalban na teewal ab xolam ca la muy ñaan wa usini raja te mu rafetal yaakaaram nag kariira nay baamu ñaan nga di ko wax ak di ko waxaat wal takku na nekk moom mi ñaan saabitan di sax fii ca la muy ñaan dëgër ci këng nag wala takkun bu mu nekk mukk saa dahwati bil ismi bu mu ñaan dara nag loo xam ne bu loola amee bàkkaar mën na caa soqi ko boobu baaxut ne ñaan loo xam ne day jur aw yiw ak ngërëmal yàlla yow mii nag na nga jëfe lii yaa man yow mi nga xam ne xat fatu na xellu nga ci ñaan gi ngay ñaan de ko doxalee noonu bul ñaan tamit aw maamadaa loo xam ne wéy na lu mel ni ya nga xam ne sunu borom maye na ko te dootu ko mayewaat nga di ko ñaan lu mel ni ci rab yonent wéy na dootul amati
lu mel ni amee daraja ci lislaam liggéeyal yàlla liggéey rasulullaay ci lislaam ba mel ni sëñ Tuubaa loolu wéy na dootul amati kon del ñaan lu mano waaye bul ñaan loo xam ne wéy na dootul amati kon bul def loolu ci sag ñaan aw ma mu xaalan wala ngay ñaan loo xam ne jomb na bu ko def boo bëggee sa ñaan nangu del ñaan lu jombul waaye bul ñaan lu la jomb xat olim ca lañu xam wala bi tax jiiri bu fa nekk tamit di xatal ñaan ga de kon nanga ko yaatal boole ci mboolem jullit mu ne wala xatti rahimi bul ñaan lépp loo xam ne bu la yàlla mayee loola luy jur dog ak bokk mën na caa amee kon lépp looy ñaan na doon lu dëppook ngërëmal yàlla ku ñaane nii daal sàmmonteeg teggin yi yàlla mën na laa nangul say ñaan yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu naan Masaalikul Jinaan yaa ngi ci page 99 wasalaamualeykum